mi ngi nii toog xam naa du ñàkk dinañ ko jox parole ndax c'est le parrain parrain nag bu ñu ko waxee am na lu tax ñu wax ko jërëjëf de yow sa taxawaay dafa na lool kan yàlla doog la jàmm ak kan nag ah Adi Tool secrétaire général Safri kenn la sëñ Modou mi ngi nii toog wax nga léegi sëñ Gueye Dieng di représenter le khalife général des Mourides dans la sous-région mi ngi nii toog di Mouride Sadiq kenn yàlla defal na jàmm lii moo di galasmaa yi wax léegi ci doy na sëkk kenn la ci dolli daal la délégation du gouverneur la wax moom naa ko liir ñi nga xam ni gouverneur ñëw nañu ci turam le préfet ñëw na le sous-préfet ñëw na l'adjoint au sous-préfet ñëw na le conseil départemental de la région ñëw na le représentant du maire de Thiaré ñëw na le président du centre des métiers ñëw na le représentant du commandant compagnie de la gendarmerie ñëw na représentant commandant compagnie sapeur-pompier ñëw na le représentant eau et forêt ñëw na représentant service d'hygiène des santé ñëw na ak la directrice générale de la famille loolu mooy délégation bi et le directeur ak directeur régional de l'agriculture mu bokk merci. léegi nag kaddu gi bi ngi jëm ci parrain bi mooy kan Abdoulaye Gueye bu CTO Abdoulaye Gueye délégation bu baax la def. bismillahi rahmani rahim اللهم يا سكور يا رافع صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واذكر جميع أعمالي وارفع إليك خالصة مقبولة آمين سكور رافع آمين شكري لرب كريم كان ذكرا وأرتجي منه في دارين أبكارا شكري لرب كريم كان سكارا وأرتجي منه في دارين أبكارا كتبت شكرا له ما قد رجوت به كوني سعيدا وسكارا ورقارا وجهت وجهي في سهر النبي سندي لأكرم الرافعين وبالرقارا رجوت منه تعالى شكرا وعملي ورفع يوم أني مغفرا رجل يوم لصد جملة يا أني مدد خيره لي دار كفارا إني خادبا في البار مقتربا ولم يصل جل قهارا وجبارا وجدير بالآلاء أملي أعود للبر رلي كل من بارا على النبي صلي بتسليم بالكرماء وارفع وسدني بعد الربي أبكارا حمدي وشكري لمن كل بيسارا امين لوردا دونا زغدني النرارا لو صناي وردوان بلا دقة مرغاد لي من بني ديمان انرارا لله كل لدى أبار مكرمة من ورتعلنا وفي عجم من دارا إن الذين إلى سرسارا قد غدروا سيارة فارخوا دارين يودارا barke borom Touba mbooloo mi salaamaaleykum
ñi ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di dellu suñu kóolite ak suñu yaakaar ci Seexuna Ahmadul Xadim di sant tey ñaanal sëriñ Muntaxa yal na yàlla dolli ko fee bàyyi ba yéenam yëpp suñu borom mottali ko noonu lañ koy ñaanal sëriñ boobu rek mi toog jotaayu Cheikh Amadou Fadal di siyaar sëriñ Xaadim bu baax ak njabootu sëriñ Saaliwu yëpp bu mu tuddee jëwriñam ji mu yóbbaale ñi ci des ñëpp muy sëriñ Modou di nuyu mbooleem koo xamante ni yaa ngi dégg sama kàddu wala ngay jàkkaaroog sama jëm sëñ Modou di la wax ne am nañu mbégte mbég moo xamante ni sunu borom rek lañ koy seeree sunu xel nag gën naa dalaat ndax lii nga def rafet na bu rafet doon woo si rafet ñun rafet romb na foofu ndax sëñ Mbàkke Touré ku ko xam rek xam ko ak waa boofu mbaale yàlla dogal mu jàng Kazu Rajab bu bët set mu xëy di ñibbi sunu borom wàcce ci moom dogal kon xel dal na ci moom bu yàgg waaye xel dalaat na tey nag maa ngi nuyu sëriñ Malick Faye mi ma àndal di sunu mag di sunu xarit di nuyu soxnaam di nuyu alaaji Mansour bi ma àndal waaye di nuyu commissaire Sène maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu mboolem yéen ñii fi nekk jëwriñ yi di leen wax ne daal waa ahlu xasaay bégaat nañu bég nañ ci yéen sëñ Modou ñun mbind mi rek lañu am nu nu mel rek ba nit ñi duñu xeemem lépp mbind mee ko def ci suñu jëm muy mbindum sëriñ Touba kon bu fi Mbàkke jógee sëñ Mbàkke jógee nga def sa jëf ju rafet bii maa ngi lay seeral ne la dala ca Baye Fallou Ndiaye ba ci ki gën a tuuti tey jàng ñu ngi lay sant di la gërëm di la ameel cant bu rëy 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 waaye di ñaanal sama rak sama xarit Tawfeex Tawfeex ku ko xam tamit xam ko sëñ Modou maa ngi ñaan seen ànd bi yàlla na ko yàlla saxal ngeen ànd téeméeri at di nuyu sama jëwriñ ji nag kii fi nekkal sëñ Touba tama bokk ak moom Cheikh Mamadou Fadal sëñ Modou Gueye Dieng maa ngi lay ziar li tax ma jox la sa wàccuwaay mooy man sëñ Fallu rek laa yaakaar bët bi ma yor sëñ Fallu laa ko xool ku fa nekkul mën naa laa bañ a gis waaye nag li may sant sëñ Saaliwu mooy man lépp lu waay gis ci man bi di ko xeemeem sëñ Saaliwu ko def ci man ndax moo ma yar moo ma defal lépp kon ñi ngi sant di la ñaanal yaag sa mag ji ak mboolem ku sëñ Saaliwu njaboote ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yeggale seen liggéey bii ngeen bëgg a liggéey sëriñ Touba te bàyyi ko seen jëwriñ ju baax jii tamatum liggéey mat jëwriñ muy sëriñ Cheikh maa ngi jéggalu ñëpp di wax wasalaamaaleykum di nuyu nag suñu soxna si ànd ak ñun muy soxna Penda Konaté di soxna su baax sëñ Cuun ñu ngi leen nuyu jëwriñ ñu ngi leen di ziar sëñ Maxtaar maa ngi nuyu mbooleem ko teew ci baas bi rek jërë ngeen jëf dañu see cëral ñaari yoon cër bi ñu ci gën a neex te mu gën a kawe suñu doomu ndey suñu xarit mooy parrain bés bi muy Abdoulaye Gueye bu yemoon foofu rek doy na ñu toftal ma ci wala ñu toftal ma ci fas yéene ma décoré nag moowu tubaab la yaakaar naa ne am nañ ko lu bari yoon fii ci biir réew mi ak ci bitim réew waaye bii day moo ñu gën a neex moo ñu gën a saf parce que wax naa ko sëñ Modou waxaat ko nee naa ko sëñ Modou ñun de ay taalibe lañu dañu jàpp ne rek tey suñu sëriñ gërëm nañu loolu day lañ jàppe décoration bi moo tax lépp luñ doon def benn dinañu ko yokk fukk di la wax suñu mbégte suñu kontante tey 35e édition la waaye jàpp naa ne su ma bañ te juum 30 édition yëpp teew naa fi
yéeg Njaga Njaay ñëw fi teew fii yéeg sax camion ñëw fii teew fii yor oto bu ndaw di fi teew léegi ak 4x4 kon loolu sant la donc rëcc wuñu benn yoon lu ñu lëkkaloog seen jëmm ji ndaxte kat léegi rek lañ koy wax ci saal bi yow day ku ànd ak yow ah boo doonul jàmbaar dëgg day mën ngaa xàddi ndaxte dana la soññ dana la woo ci liggéeyu Serigne Saliou woo la ci liggéeyu Serigne Cheikh te amu ci noppalu li mu mën mook magam ju tedd ji yaakaar naa ne néew na ay sëriñ yu koy woote yu ko mën koo xamante ne da ngay am direct ndigal direct ci Serigne Cheikh loolu yombul jamono ji de kon sëñ Modou gërëm nañ la sant nañ la gis nañu ñaan yi parce que nag booy ànd ak nit ki di yokk wax dëgg yàlla war nga koo sant ñun daal sant nañ la gërëm nañu la cër bi ñun ñëpp a ko bokk maag sax ñu xarit yi teew fii ñu ànd kook suñu baay ju tedd ji Babou Guèye mu magal délégation bi muy délégation Abdoulaye Guèye ñun ñëpp ñu bokk ak xarit yeeg am di jàmm yi nekk fii ñëpp di la wax daal suñu mbégte di kontaan lool di la ñaanal yàlla li nga mën ren yàlla na li nga mën déwén ëpp ko fuuf waaw yow moom dëgg-dëgg yokk rek parce que triché woo li muy def ñi ko mën bëriwul chaque weer nga jël ay millions di toggal ndongo Serigne Cheikh yi ndongo Serigne Saliou yi ay millions chaque mois sans répit loolu ko amul ndimbalu Serigne Saliou mënoo ko donc gërëm nañ la bu baax sant nañ la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba maa ngi nuyu mbool nuyu jiital ci nuyoo bi suñu xalifa général suñu Xaadim ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di ci teg suñu sëriñ suñu xarit suñu Saliou sëñ Modou Diouf jërëjëf sëñ Modou di ci teg sa sœur yi yëpp di ci teg mbooloo mi fi teew di nuyu chef autorité supérieure yi fi nekk ci le gouvernement son représentant di nuyu sécurité di nuyu délégué bi ma àndal sama xol dafa fees sëñ Modou parce que je suis un soignant taxaw wax ci micro lu jafe la ci man lu ma koy def tam bariwul mais danaa ko jéem tey parce que lii dafa fort yow la ñu tuddee jàngu boobu 35e édition ah doy na waar waaw lu rëy la mais bettuma bu jógee ci yow parce que wóolu nga ma doyloo nga ma te xam naa fi ma teg te yoonu Sëñ Tuubaa bi bu may wër ba daj la ànd ak yow ci lu baax ci lu jub ak yóbbu ma ci ba ci sëñ bi moom nga def man bu ma juddoo Serigne Abdou laa tudd Serigne Abdou Mbar Serigne Abdou Mbar waa kër Sëñ Bala Coro donc man ci Touba laa bokk sama maam Saliou Guèye sama papa ngi ñu toog bu muy jébalu ju jóge Sine dafa jiital gétam yëpp nag yëpp la jiital dem Touba jébalu ju ñu ne Sëñ Saliou toog donc Sëñ Saliou boobu moom mooy sa turandoo papa bi def lu rëy fii Sine ba Sëñ Saliou ne képp kuy jógee di ñëw Touba na yem fii seexal ko waaw donc loolu nekk lu rëy yow liggéey bu nekk nga def ko ci honorable rappelé na ko fii toog naa ak yow ma ne man de sëñ bi yéem nga ma foo xam ne chaque weer liggéeyoo weer te chaque weer nga dajale luy dundal ay ndongo lu mot 2 millions ak nangam wala 3 millions chaque mois kenn du moom ñi ko mën bariwuñu
donc ñu ngi lay ñaanal suñu borom lépp loo mën ren nga mën lu ko raw déwén yaakaar bi nga am ba dugal ma ci bés bi yal na yàlla ful yaakaar boobu ba xéwal yu yoo mënul natable fekk la ci donc c'est un grand honneur qui m'a été offert aujourd'hui donc maa ngi remercier sama papa Babou Gueye à son âge xamoon ne sax dana ñëw mu déplacé wu ne ma damay ñëw ànd ak waa Ñaaxar yëpp ànd ak waa Dakar yëpp sama xarit yi kenn desu ci siñ jëwriñ bu bés bi ñëwee bésu honorable moom wax na ko léegi moom moo ma jàpp ci loxo won ma Sëñ Modou yàgg na avant les années 2000 dama ko daan gunge comme nu mu ko waxee léegi ba ci kaar ba ñoom bu ñu ñëw fii bu mu dugg ci kaar bi ma wëññoo ko ñibbi noonu laa def bu mu yóbbu ma ba ci Sëñ Modou présenté ma boobu ba léegi moom itamit la ma jàpp ñu ànd bu rafet te lii wane na ko kenn desul sama xarit dama toog ba keroog ma wàcc ñëw fekk Pape Ndiaye ñëw kër ga ne ma diw moo la doon ñawal yére ma ne ko waa mu ne ma ñawal na la yére boo sol ci bés donc loolu kenn xamul nu mu toll enveloppe yi awee bi xaw ma nu mu toll boobu ba léegi donc ñëmu ma wax nit ñi sax ne dama am bés nagam yàlla xam na ne surtout bu may liggéey ñëmu ma leen wax ne dañ ma tudde ay jàng ba bu ma ñëwee keroog kër ga mu ne ma déedéet ku bëgg a ñëw wax ko mu ñëw ma ne kon de digal bi wàcc na danaa ko commencé yëgle te loolu yëpp ci baaxam la ci yaram ci bëgg man ma yegg fu sa morom ñëpp yegg yéene na ma ko yàgg na ma ko ñaanal te yàlla xam na ne lépp loo ma ñaanal suñu borom mu ma koy defal man sant naa yàlla bi ma la xamee ba léegi yàlla xam na ne sant naa yàlla lu ma bëgg lu ma yootu maa ngi koy jot te nit boo amee jàmm rek am jàmm ak nit ñi ak ñàkk ko dara alal du dara man li may toppee nit mooy nite bu fekkee nite nga am doo am diine moom laa lay toppee parce que nit ku nekk yàlla def na jëflante na ak moom du milliardaire du ko am dara ku amul dara si adama lay liggéey donc ku nite ku reconnaissant loolu moo am solo ci àdduna te yàlla def na ko ci yow yal na la yàlla fay yàlla yokk la ba nga yëg ko bés bii nii fi ñuy góobee nu mu tuddati Poroxaan chaque année daf ñuy woo ñu dem Poroxaan moo tax may gën a xam ma xam Poroxaan xam liggéeyu Poroxaan moo ma yóbbu Xelkom mosumoon dem Xelkom te yàgg naa ci yoonu murit bi moo ma yóbbu Xelkom keroog bi nga ma tuddee bés bi maa ngi koy doog a annoncé fii ñi ma àndal sax yëguñu ko keroog la directeur hôpital woo ma ne ma dama bëgg nga ànd ak man mission France le même jour ba nga ñëwee indi ma lettre parrainage donc xam nga loolu yokkute la mosuma la ko wax sama papa bi sax waxaguma ko donc sant yàlla vraiment gërëm naa la sant naa la gërëm naa ñi ma àndal yëpp délégation bi jógee Ñaaxar ah mënuma leen lim ñoom ñëpp sama cousin yi sama cousine yi sama sœur yi sama xarit yi vraiment fu mbégte nekk dépassé naa ñu ko awee mbégte dong lañ ci am kon sëñ Xaadim ñoo ngi lay gërëm bu baax loolu nag mënuñu koo ñàkk a wax ndax tey jii kat da di bésu wax dañ koo mënewut nag moo tax li ñu war a wax yëpp li nekk ci dënn yi du mën a génn mais na nga jàpp ne daal sant nañ la gërëm nañ la gis nañ ni nga xamante ne noonu yi nga ñu jàppe tax na ba chef de village yaa nga nee toog suba ba léegi ñu ngi fi bés bi jar na ko ndax xam nañ ne bésu sëñ Saliou Diouf lépp loo xamante ne jublu nga ko ci yàlla mën naa def loola jàppandi moo tax képp ku fi teew na nga jàpp ne sa bopp nga fi teewal lépp luy sa aajo bu yeboo nga wax ko fi wala bu yeboo nga ñaan ko fi ndax jàpp nañ ne loo fi ñaan yàlla dina ko nangu kon mbooloo mi jërë ngeen jëf wax ji li ne ci dënn bi yëpp mënta génn ngeen jéggal ma ba beneen yoon incha allah. ñu ngi koy nuyu ci biiram ak ci sant di leen di ziar di wax
ci kàddu monsieur le maire Badara Ndiaye, le premier magistrat de la ville bu commune bu Thialé Ndialgui empêché mu am mission boo xamee ne moom da koo doxi fële ca Kédougou ànd ak kilifam moo tax ñëwul ci bés bi parce que fii fiertam la bu juddoo boof muy ziar di def cant sëñ Saliou fii ci boof maa leen bu fekkee woo ko am na lu ko metti mais administration moo bindoo loolu moo tax ma teewal ko fii tey pour représenter ko fi ak délégation bi nga xam ne moom la àndal ñuy ziar di jéeglu bu baax nuyoo bi ñu koy jiital le représentant du khalife général des Mourides ki nga xam ne moom moo ko fi teewal di nuyu monsieur le gouverneur de la région de Fatick di nuyu monsieur le préfet du département de Fatick di nuyu le sous-préfet de l'arrondissement de Ndiop di nuyu monsieur le commandant de la brigade gendarmerie de Fatick di nuyu monsieur le commandant de la 32e compagnie d'incendie de Fatick di nuyu monsieur l'inspecteur régional des eaux et forêts de Fatick di nuyu le chef de brigade régionale d'hygiène di nuyu le directeur général de la santé di nuyu madame la directrice régionale de la famille di nuyu madame la directrice du centre culturel de la région de Fatick di gërëm ñëpp di sant ñëpp di nuyuwaat aussi le président l'amicale des chefs de village de la commune de Thiaré muy monsieur Mamadou Maxa Diop di nuyu aussi la délégation bi nga xam ne moom ma topp ànd ak man le chef de cabinet Mass Diouf jiite ko ànd ak le président de la commission culture monsieur Mamadou Faye ànd ak le président monsieur Abdoulaye Ngom moo yore communication maire ak chargé de mission Mama Ngom di jéglu bu baax ci kaddu yi ci kanamu kilifa yi nga xamee ne ñoom ñoo fi taxaw tey di wax ci kaddu sama kilifa muy monsieur le maire Badara Ndiaye le premier magistrat de la ville mu ngi ziar di sant Serigne Khadim Diouf bi nga xamee ne mooy jawriñu sëñ Saliou Diouf bu Boof Mbaleem ak njaboot bi nga xamee ne moom la àndal jawriñ sëñ Modou bi jiite ko monsieur le maire mu ngi leen di ziar di leen di jox seen wàccuwaay di leen di ñaanal yal na yàlla mi nga xam ne moom lépp yal na yàlla guddal seen i fan di wax ci turam ndax dañoo toll ci jamono joo xamee ne réew mi jikko yi dañoo yàqu te pour ñu defaraat ko yaakaar naa ne il faut ñu seetaat ko te fi ñu ko mën a jaar mooy ci kaddu kilifa diine yi ak kilifa aada yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk tey ndax bu ñu seetee bu ñu wanee lu mat ñeent fukki at juróom fukki at ci ginnaaw am na jamono am na ay doomi adama yoo xam ne buñ la waxoon ne lii lay doon loolu lay doon te ngeneen lay doon ci askan bi mais dañoo toll coo xam ne ci koy dañoo yàqu te yaakaar nañ ko ci kilifa yi diine yi ak kilifa aada yi pour ñoom ñu defar ñu ko parce que boo seetee chaque jour dañ koy wax dans la commune de Thiaré cette année càcc jur bi dafa bëri lool te ñuy sàcc jur yooyu dekkuñ ci àll bi ci biir kër yi lañ dekk su boobaa ñooñu ci seen i bopp am naa yaakaar ne sàcc boo dekkee ak moom gendarmerie ngi fi police a ngi fi boo waxtaanee ak ñoom ak seen i pexe xam nañ fan la ñuy jaar ba mën a faagaagal loolu ba réew mi am jàmm te bu réew mi amee jàmm yaakaar naa ne ñun ñëpp dinañ am jàmm donc loolu aussi ñu ngi koy ñaan autorités yi nga xam ne ñoom ñoo fi ne di ko ñaan kilifa diine yi di bañ a guddal ñuy sakku ndimbal fii ci commune bu Thiaré ci arrondissement bu Ndiop yàlla def ci nawetu jàmm
nawet bu am barke bu am ndox te dara bu mu yàqu en tout cas ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp jërë ngeen jëf kaddu yi nag bu motee ngeen xam ne ci yàlla la mais bu manqué ngeen xam ne ab taalibe bu ndaw mooy wax joo xamee ne kilifa moo ko yónni te waroon na teew ci bés bi te teewul ci bés bi en tout cas maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp jërë ngeen jëf. alhamdulillahi alladi ja'ala dhikra ibadatan wa qurba wa amara ibadahu almu'minin بالتوحيد إليه لينالوا عنده منزلة رفيعة وزلفة وصلى الله على نبي الرحمة ومفتاح الهدى سيدنا محمد عبد الله ورسوله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد حضور الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi fi teew ci màggug yàlla ci tedd nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi leen di jërëjëfal ci kaddu chef religieux yi nga xam ne ñu ngi ci région bi yépp di gërëm it ñi mu àndal ci liggéey bi ndax fonk gi ñu ko fonk ngir mu mën laa taxawal taxawaay bu rëy bii kaddu gi ngeen ma jox nag ki la may defal na ci nit te bokk koo may booleel na nit waaye waykat bi nee na li kulli daa'in dawaa'un yustadaaw bihi illa alxamaaqata a'yat man yudaawiha feebar bu mu mën a doon nees na koo faj ba mu des ak dese kooku ñu koy faj ñun dañoo lot mënuñu koo faj yàlla musal na leen ndax ñetti misaan yi nit di dund ñu di ko naw dama ko seet gis ko ci yéen moo tax ma ànd ak yéen ñi nga xam ne dañuy xisaab ci wàllu xam-xam lan la ñuy wax kun fa yakun mooy 236 bonus boobu laa leen di jox te fi laay daaneel sama kaddu kun fa yakun déglul bindal màggalu Serigne Saliou Diouf boof Mbadeen boo ko xisaabee juróom-ñaari kun fa yakun la bàq bu tooy la lool suñu borom dina la ko sax walaay daanee la sama kàddu wa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu say jëwriñ maa ngi leen di nuyu bu baax a baax maa ngi nuyu tamit say gan kilifa diine yi nga xamante ne ñoo fi teewal seen kër diine ngir dëddali seen kóllëre bu ma la nuyoo bu pare nag maa ngi nuyuwaale yi nga xamante ne ñoom lay àndal muy monsieur le préfet du département de Fatick di nuyu le sous-préfet de Ndiop di nuyu le représentant du maire di nuyu honorable député bi fi toog le parrain de la journée di nuyu ñëpp di leen ndokkeel bu baax a baax ci bés bi ci bés bu tedd bi gannaaw bu ma leen nuyoo tamit dama leen di jottali nuyu d'abord nuyu président de la république ak son premier ministre ak l'ensemble du gouvernement di leen jottali nuyu tamit madame le gouverneur de la région de Fatick nga xam ne moom laa fi teewal te yaramam xaw sutante teewaayu délégation gouverneur nag du leneen lu dul feddali kóllëre bi dox diggante état ak kër diine yi nga xam ne dañ ko fee fekk te war di ko dundal continuer ko parce que kilifa yi nga xamante ni ñoo njëkk a yor réew mi demoon nañ ba xam ni kat réew ñaari tànk la muy diine waaye tamit muy nguur te ñaar yooyu tànk yooyu bu ñu booloo doxal xëy na lu waay namm ci réew mi mën na ko fee amee waaye nag li ñu mën a constater seetlu mooy wax dëgg diine day defar nit su ko defaree ba pare jox ko état jox ko as tuut développement am nit kooku nga xam ne day amal ñëpp njëriñ looloo waral xew yi su amee ñu teew fi toog fekkee waxtaan yi déglu te ku gis jotaay bi gis dégluwante bi fi am discipline bi fi am nga xam ni xëy na ñi fi toog am na lu ñu def ci ñoom loolu nag état fu mu nekk da koy wëri waaye nag loolu buñ ko constaté tamit du ñàkk tamit bu ñu toogee ak kilifa diine yi rek
ñu leen di ñaanaat ñu ñaax nit ñi ci yenn xew-xew yi. Le représentant du maire am na yu mu ci tudd mooy sàccum jur c'est vrai région Fatick moom loolu sonal na leen fii foo wër dina néew torop force de défense et de sécurité yi ñu ngi fi mën nañ ko témoigner surtout la gendarmerie xam nañ ne loolu sonal na nit ñi bu baax a baax a baax te xëy na comme yàlla may na leen mën ngeen cee wax ba nit ñi gën a xoolaat loolu. tamit am na leneen lu sonal région Fatick mooy ñu fi jóge di def immigration irrégulière maanaam dugg ci gaal pour dem beneen réew wuti fa teraanga te li mu fi jot a dégg xëy na xam naa ne nit ñi buñ ko gënee déglu xam nañ ne teraanga am na ci réew mi mën nañ fee toog liggéey réew mi ngeen gën cee ñaan gën cee wax ak ndaw yi ñu toog fi ñu liggéey réew mi. bu loolu weesoo tamit ñetteel bi may ci waxaat mooy wàllum accident yi route nationale bi dafa jaar biir Fatick te souvent dañuy dégg ne am na lu fi xew am na lu fi xew am na lu fi xew yàlla nag mooy ñëw waaye bés tamit dina am nit am comportement boo xamante ni mën na indi jëy wala fitna ngeen gën a wax ci loolu tamit gën cee ñaan. waaye tamit dinaa wax ni ngeen ñaanal président surtout projet yi mu am pour Sénégal muy le référentiel 2050 nga xam ne biñ fi ñëwee ba léegi sumb nañ liggéey boobu am ci yaakaar ngeen yéen tamit comme yàlla may na leen ngeen ñaan ci pour liggéey boobu mën a antu développement dugg Sénégal nga xam ne xëy na yi may jotalim yëpp nga xam ne ay gàllankoor la duñ ko fi gis du fi amaat fi may daanalee mooy nawet bi mu ngi ñëw waaw yàlla def nawet bu barke ngeen ñaan ci nit ñi toog fi liggéey réew mi ñëpp am jàmm ngeen gën a ñaan jàmm am ci dëkk bi parce que jàmm moom bu amee rek xëy na ku ne li nga nam li nga bëgg di nga ko am te kenn du am loraange message boobu daal laa amoon di leen ko yóbbee vraiment di leen féliciter di leen ndokkeel encore une fois ci bés bi yàlla na luñ fi ñaan yàlla nangu ko. yàlla na ku fi ñëw ren ñëw fi déwén ñëwaat fi ay ati at yàlla lu fi nit bàyyi tamit ci teraanga yàlla gën koo yokk wasalaam jërë ngeen jëf. wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillaahi rahmaani rahiim. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي barkeb Sëriñ Sall asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di siyaare kenn ku ne maa ngi lay nuyu ci saw tur di la fay ci saw sant maa ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bu foor boobu kàddu yi du gudd kàddu yi ubbil Sëriñ Mouhamadou Diouf mii rek la ngir kàddu yi mu bëgg a yëkkati mu jëm ci mbooloo mi te mu ko yëkkatee ci ndigal li nag mi ngi ko jëlee ci xalifaam bi day ni baayam ci kaw suuf di sëriñam di xaritam di wëllëreem di jëmmi sëñ Saliou Diouf ci kaw suuf sëñ Modou dafa wax ni man damaa amul kenn ku dul sëñ Xaadim sëñ Modou nee na man awma kenn ku dul sëñ Xaadim Diouf nii lu ngeen gis ci man ma di ko def bëgg lu ko sagal laal lu ko yëkkati ndax sëñ Saliou Diouf rek laa te moom mooy sëñ Saliou Diouf jëmm ngi nii joo xam ne mat na ku nekk nii mag mu yaroo ngi nii ku bëgg Sëñ Tuubaa ngi nii ku bëgg njabootam ngi nii koo xam ni loo wax mu ne laa jël sëñ Modou mais noonu mu ma doyloo nag cambat sëkk li mu doon moo tax du ma daw dara ci kër sëñ Saliou Diouf ba lu ma am dugal ko ca bam jeex di ko déglu moom man kenn lay déglu muy moom yàlla na ci yàgg tamit sa rakk ci gërëm na la bu baax sant na la bu baax mi ngi séeréer ñëpp ni mag ba ku ne kilifa yow baax na lewet na bëgg nga njabootu sëñ Saliou bi bu dee si woon
du la mere te ku sëñ Saliou Diouf jur wala ku di taalibe kenn merewul ne ndax bi nga mel loolu sëñ Modou mais moo ko wax jërëjëf Diouf li ci des seere la rek ki doon waxal chèvre lycée yi sa baay oustaz sëñ Abdoulaye Guèye daa wax nitee sëñ Touba nee na salasatun tadullu alal muru'a ñett mooy digtaleeg nitee nazafatul marabis rayhatu tayyib salamatul batin nit day defar jëmmam ba mu baax di sol yu baax yu set waxul sol lu seer de ku sol lu tilim yaa ko tey da ngay sol yu set di gëttu di xeeñ lu neex ba pare am muccug biir nag mooy boo sañsee ba mu jekk nga xeeñ lu neex ku la seen ne koo dendal mu bëgg a dend ak moom boo waxee dañuy mel loolu Sëñ Saliou ko mën a def ci nit Sëñ Saliou mooy jël nit def la nit ba nga def nit mu def la ab sëriñ ba nga matub sëriñ mu ni la ci cadre dongo def la dongo moom bala mu laa def dongo dalay defab sëriñ dalay duy ba nga fees dalay jàngal ba nga ni ar moon la secret jàng yi ci biir ndax jàng daa am secret dongo de ndax jàng dafa am secret soo jàngee ba pare dañ lay yee nga xam luy jàng Sëñ Saliou da lay jàngal ba pare yee la ba nga yeewu mu doog laa def nit nga xam ne ku Sëñ Saliou jàngal boo ko fekkee mu toog da ngay defee ni ku xamul dara la ndax toroxlu gi ak gedd gi àdduna ak dal gi ak nite gi waaye boo ko laalee rek di nga xam ne kii nga laal fànn goo ko laal moo la ci man noonu la Sëñ Saliou yi def moom mii nag sëñ Modou seere gàtt rek laay def dama da xam nga Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou adduna bépp xam na ni bu dee ab Serigne ci moom la yam ndax mbokkum Sëñ Touba la te moom maaram la 2 fois soxna Khady Mbacke Ahmadou Dieng Ibrahima Arsa Ahmadou Dieng moom mag ma Ibrahima Awa Niang maaram nga doog a ñëw ci Sëñ Saliou muy koo xam ne sëñ Seex ragal gi yàlla tax na dootul wax ci lu dul alxuraan maa ngi leen koy yee pour ngeen bàyyi xel ci loolu ci moom fi mu ne suy wax alxuraan lay waxe waxatul ci sakoom moo ni sëñ Modou mii jëfam ju rëy ji ngeen di wax nga xam ni weer moom ñiy fay weer a xam valeur u weer wala ñiy fay weer ñoo xam valeur u weer wala locataires yi sama classe gi ñoo xam valeur u weer ak morom ja ni mu gàtte ca gaaw waaye moom weer lay dox weer wu ne mu yóbbu sëñ Seex Saaliwu ni ko sa jëf ji li muy rëy ak li muy ànd ak positif dafa am lu ma ko gënal ci yow mooy su ma la séenee damay xam ni séen naa Murid Saadix te Murid Saadix leneen la Murid Saadix leneen la bu nu ko jotaay bi mayoon ku mel ni Sëñ Gana nu ngi koy ziare baax di ko jox wàccuwaayam xëy na dana ko leeral bu ko ndax mooy waxtaan bi Serigne Seex yëkkati na mbubu jox Sëñ Saliou Sëñ Modou mii li ma maxtaar mu naa mu ne ma am jox ko mbubu mi ñu jox ko mbubu mi mu ne ma ñëwal ci man mu ne ma wax ko ni ko mu naa mu ni ko mbubu mi li tax ma jox ko mooy dama ko sant gërëme ko ñaan mu sol ko mu ni dolli koom zahir ak baatin ndax liggéey bi muy liggéey mu gën ko jekk ma wax loolu ba noppi mu woowaat ma ñëw mu ne ma nee ko mboolem ku ma àndal ci liggéey Sëñ Saliou Diouf bii sol na mbubu nii koo xam ne bu liggéeyee du la bàyyi ginnaaw su solee solal la bu xamee xamal la bu yëgee yëgal la koo koy waajal si Xaadim wax nga dëgg sa rakk ji nga def jëwriñ mat na jëwriñ lii sëñ bi wax nag laay wax wàccee kàddu jox ko mu ne dafa am lu xew léegi ku jóg tudd lu la neex ni lislaam nun murid yi bokku nu ci ndax xam nga lu tax dañu koo jàngal waxin la sëñ Tuubaa moo ni su ngeen demee ba ca kanam ñeent la ci wax benn bi laay wax war ngeen a sant yàlla ci ñeent yu yàlla def ñu ne wax mu ne bis bu ngeen benn bi rek laay wax damay bàyyi ñett yi ndax temps bi sëñ Tuubaa nee na bu ngeen demee ba àgg ci jamono ku ngeen gis muy woote ci lislaam ak ku mu mën a doon la wax muy woote ci lislaam te wékkuwul ci man sëñ Tuubaa da nga déglu de wala wékkuwul ci man
mu wékku ci keneen kuy dox ci lislaam walam yasur nii waaye nanguwul sama biir du ma siyaara boo xee mu ne ah sëriñ ñi jëmunu fenn loolu fi am bu dee ay sëriñ nag sëñ bi waxoon na nuy sëriñ ne woon na la wér na ngay jàpp xaadir mbaa tijaan mbaa yu mel ni moom sama in taba ilal jeylaani aw istibail ahbata tijaani aw li siwaahuma min al aqtaabir kon waxoon nanu ñi ma ta àndal sëñ Tuubaa waxoon na ko ni ñeneen ñu dul ñooñu koo gis muy woote ci lislaam te wékkuwul ci man sëñ Tuubaa àndul wek man nee nag innahu yakunu daallan mudillan la wax islam ku la ciy woote woon sëñ Tuubaa ginnaaw waxul dëgg koo mën a doon ci àdduna ni yaa ngi wax ci diine tegg fi li sëñ Tuubaa wax waxoo dëgg bu nu seetee ba ca biir ku sawar kay seet dina xam ni waxul dëgg ay mo jekk ko jekku langu arab bi bokkut ak xam yàlla bokkut ak am xam-xam jekku ay yi ak jekku langu arab bi bokkul ak am xam-xam waaw sëñ Tuubaa nee na bari documentaire bari loolu yenu maa jàngee sàngam maa am diplôme sàngam maa def nangam loolu lu xam-xam xam-xam ragal yàlla la nangu koo jàmm nit bu ragalu yàlla amul xam-xam te ku ragal yàlla di nga xam kuy sëñ Tuubaa ko xaaw kon loolu nangu nañ ci nu ngeen ci dalee seen xel bu baax kii moom ko ànd ak moom ci yàlla di jëm ndax ki mu àndal yàllaa ko ñor sëñ Seex kenn musu ko dégg mu déclaré lu dul xel ko du wax sax day toog gaa ñuy wax ku am personnalité la dara ñoru ko lu dul lislaam fu mu toog bu noddee kenn dootul wax bu noddi ki daanoo kenn dootul def lu dul julli baa dootoo fa toog ndax kenn yabu ko suñ jullee ba noppi loo koy wax bu la dégloo su wax ji wéree mu ne la bismillah boole la kam la war a boole soo waxee muy nakk danaa la hey mu ne mu la bàyyil ba mokkal li ngay wax doog koo wax la lay wax kenn du ko waxee na xas-xas la kooku kenn yabu ko ku gëm sëñ Tuubaa la ba jeex tàkk jeexal fànni xam-xam yi ouverture bi mu am ci xam-xam suy waxee yow nga koy xam bu la jàngalee ak aayab alxuraan li daroon Cheikh Abdoulaye moo ko dal sooy waxee sëñ Cheikh ba mu jàngub aaya da ngay mel ni tey nga ma sa jàng aaya tey ba dëgg noonu la dëgg alxuraan ba wax ak moom ba yàlla si xëy ko te mu andi aaya su ko waxee da ngay defee ni tey jii la laa doog aaya jàng aaya bi ma te nag naw na leen nag doomam léegi la fi jóge Sëñ Xaadim ci suba ñëw ñaari yoon ñëw ngir bàyyam waaye ñëw ngir sa wël rek moom wax yéen a nekkoon ca daara ja te nag ba nga nekkee ca daara ja lan defoon jow bàyyi woo ko ba tey jii kuy dëpp dama doon seere rek ni kii moom Dakar mënalu ko dara te ñëpp dañ jaxasoo ku ne ñëw ci moom suñ Mbàkke Touré mi nga defar rendre hommage léegi moom maa ñëwoon ci yow présenté ma la moo tax li nga def ñun ñëpp ñu ko def yal na yàlla yeesal yërmande ci moom nga yàgg fi nag yàgg ko ñaanal yàgg ko jëm ziare bu baax sëñ Malick Faye ziare bu baax son excellence yi nga xam ne tey moo taxaw président de la république na nga xam ne réew mi ñu nekk ni président moo ñu yëlif donc koy ñaanal lu ñu yëlif Sénégal moo am président boo gis yóbbu am na yow kanam rek la ko yal na ko yàgg def di ziare bu baax ki fi nekkal Sëñ Touba alaaji ngay jël moom lay nuyu bu baax ci turu Sëñ Muntaxa Mbakke ma xam ni moom wax na résumé na lépp loolu rek mooy yëfu murid li murid war a def yëpp Sëñ Muntaxa résumé na ko ci nan jaamu yàlla liggéey na ko Sëñ Touba liggéey Sëñ Touba jaamoo ko yàlla alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina Muhammad wa ala alihi wa sahabati wa ajmain barkeb Sëriñ Saaliw barkeb Sëriñ Saaliw barkeb Sëriñ Saaliw jërëjëfati Sëriñ Saaliw jërëjëfati Sëriñ Saaliw jërëjëfati Sëriñ Saaliw Sëriñ Cheikh Mbacké moom Sëriñ Saaliw gën fa yàgg te gën a wér Sëriñ Saaliw Diouf góor yàlla ba yàlla na dëkkaaleeg sàngam ba Sëriñ Saaliw Mbacké Xaadimu Rasuul asalaamaaleykum mbokku jullit yi waaleykum salaam wa rahmatullah ak mbokku taalibe yi ak soppe yi fi nekk ñu ngi leen di nuyu bu baax ci kaddu suñu kilifa gi fi teew nii muy Sëriñ Xaadim Diouf moom Sëriñ Saaliw Diouf boobu ak soxna Mariama Diouf moom Sëriñ Saaliw Diouf soxna May Diouf moom Sëriñ Saaliw Diouf soxna Mam Fatou Diouf moom Sëriñ Saaliw Diouf ah Sëriñ Ngagne Diouf mi moom Sëriñ Saaliw Diouf
njabootu Serigne Saliou Diouf yëpp góor ak jigéen mag ndaw ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant te di leen ñaanal Serigne Saliou toogaay bi yàgg na te yitte yi bëri na te boofu moom problème am bi gën a rëy mooy ñàkk yoon kon teel a yeew yi ñi fi war a dem ñu dem ñi amul ku leen womat dugg si àll bi di làmbatoo ko yooyu gën leen teel a libéré moo gën kon ñu ngi leen koy tuubal bu baax te di leen ko jéglu te ñaan ci barkeb sëriñ bi nag balaa ngeen dellusiwaat fekk ku jóge fii war a ko jóge jaxaaw war a ñëw fii am foo jaar te deesoo laaj ñu ngi koy ñaan ci barkeb sëriñ bi di sant bu baax taalibe yi ci turu njaboot gi yëpp bërëb bi bu melee nii taalibe yi la ak soppe yi gis nañ seen jëf ji jëwriñ yëpp ñu ngi leen sant mooy jëwriñ yi nekk boof bi ak jëwriñ yi nekk Dakar ak man ak jëwriñ yi ànd ak sëñ Xaadim Diouf mi ak jëwriñ yi ànd ak mbooleem njabootu Serigne Saliou yi gox bu ñu nekk jóge nañ fa ku ci nekk doomu Serigne Saliou Diouf bu ne fa nga ne am nga fa ay jëwriñ yoo àndal liggéey bi bëre bu mel ni naal moom bu kenn jàpp na sëñ Modou Diouf fa déedéet lii mbooloo mu dajaloo rek gëm Serigne Touba Serigne Saliou rek a ko mën noonu rek la demee kon ñu ngi leen di ñaanal képp ku fi ñëw wala nga tabb ci liggéey bi mooy jëwriñ yi ak dongo yi ànd ak ñoom ñu leen di ñaanal tawfeexu Serigne Saliou Diouf tawfeexu Serigne Saliou Mbacké na leen fekk fa ngeen nekk yéen ñëpp na ngeen jàpp ne suñu xol sedd na liggéey bi rafet na liggéey bi jekk na te àndut ak yëngu kon ñu ngi leen sant bu baax waaye di beral ngërëm ak cant sama parrain bi nag docteur Abdoulaye Guèye bu CTO nga xamante ne dañoo ànd ci Serigne Saliou ndax man ci Serigne Saliou rek la ñu àndee waruñu leneen bu fekkoon dañoo xamoon làmb wala ñu xam leneen wala wéy wala yooyu waaye xamuñ loolu ñun Serigne Saliou rek la ñu xam kon ku ñu xaritool ci Serigne Saliou rek la ñu xaritool docteur Abdoulaye Guèye ci Serigne Saliou rek la ñu ànd ci yëngu guddeeg bu cek moo mbooloo mii ñu àndal ñu baax ñii gaa yu baax yi Serigne Touba dimbale na leen kon ñu ngi leen sant bu baax docteur njaboot turu njabootu Serigne Saliou yëpp nag suñu xol sedd na bu baax honorable député Alioune Badara Diouf gis nañ taxawaay bi ak yëngu bi leen di sant bu baax li nga am nag mooy li ma waxoon rek bokkut ak ordre du mérite bokkut ak ordre du lion déedéet boobu moom boobu décoration moom àdduna bi rek lañ jëriñoo waaye alaxira amu fa njëriñ bii ni ñoo defal nag dala jëriñ àdduna gii jëriñ la alaxira jëriñ sa doom yi jëriñ sa set yi te boobu ordre mënu ko sëñ Saliou Diouf ordre la ma nga ci biir néegam waaye jëriñu ñu dara waaye ngërëm ba ko sëñ Saliou gërëm nag moo waral ñu mel nii moo waral gaa yi mel nii moo waral gaa yi taxawoo nii moo waral sañse yi waaye ngërëm bu dul booba boo ko amee borom mën na jëriñu buy dund de waaye bu faatoo benn doomam du ko jëriñu waaye ngërëm gii lañ la defal nag daf la jëriñ àdduna jëriñ la alaxira kon ñu ngi lay sant bu baax ak délégation bu rafet bi ak taxawaay bi ak Pape Abdoulaye Xuma taxawaay bi soxna Soda Xuma kuréel julli géej gi docteur Abdoulaye Guèye xam naa ñëpp li nga àndal ndax yéen sama groupe Dakar parcelle laa tàmbalee bi mu amee ndigal sëñ Saliou Diouf dem Dakar parcelle laa nekk ak yéen waaye Serigne Saliou daf maa dimbale ba ànduma ak yéen te lu dul diine ànduma ak leen lu dul ndigalu Serigne Touba moo tax ñoom ñëpp ma miin leen ku ci nekk ma xam lu mu mune ak lu mu tëddee waaye li ma xam ci yéen mooy bëgg Serigne Touba nangu ko liggéeyal am jom Serigne Saliou Mbacké nag moo ne woon Serigne Saliou Diouf yéen séeréer la ngeen amoon laata diine islam di ñëw bi diine islam ñëwee ku ko amul sa diine day njàdde sëñ bi laaj ko lu mu doon mu ne ko mooy ngor ak jom te loolu moo ne ci yéen ngor ak jom liggéey bi ñu liggéey nii ñi ànd ak man nii ngor lañ am ak jom ku amul ngor ak jom mënoo ànd ak man fu jamono toll ñëpp di ko jàmbat crise économique nga mën weer bu jël ngay dajalay million te war a fay luyaas am yeneen yitte war a foyi comme gone yi ku amul jom amoo ngor mënoo ko sëñ Xaadim mu sëñ Cheikh Sall tegal ma ci leneen tey buñ ko ne sëñ Modou Diouf mi mooy gaynde sëriñ Cheikh mu ne ko nañ seet gaynde yu jigéen ndax gaynde bu jigéen nag moo gën a soxor gaynde bu góor mooy fàtte nee ma ne ko kon Mbacké dimbale nga ma kon mbooloom yëpp ay gaynde lañ ndax gaynde bu amee àndee ki xar du yàgg kon man gars yi ma wër yëpp ay gaynde lañ góor ak jigéen moo tax ma mun li ma mun loolu rek la sëñ Cheikh daf ma dimbale jox ma ay de la qualité nag mu ngi tàmbali ci say mbokk ba Serigne Saliou Diouf li ko yàlla defal moom la defal benn góor yàlla ni ko tubaab di wax quand je touche du bois
mooy benn taaliba Serigne Saliou Diouf wala benn doomam nga fekk ko gouverneur Fatick wala nga fekk ko benn bureau muy ñaan essence ak lu mu dimbali ko amul ci ku yaakaar Serigne Saliou Diouf bureau boo ñu fa duggee cant boofu la ba cant bi si déwén la waral loolu mooy Serigne Saliou dañoo dimbale ba lañuy faj suñu aajo dañuy faj suñu kër defaale ko taalibe yi gars yi liggéey rek lañ xam les docteurs Baye Samba sama gars yëpp c'est des docteurs des professeurs d'université des commerçants des opérateurs économiques ànduñoo gouverneur ànduñoo ak fainéant ñuy yëngu rek lañu àndal xale yi jàng loolaa leen di def di leen laaj moyen di wut ay bourse di leen jox ñuy dem école le daayira de Kër Massar Makarimal Akhlaq Sindidi li ma ci am ci ay des jeunes infirmiers d'état et sages-femmes d'état kenn xamul li mu toll damay dem ñaani ay bourse jox leen ndax ab sëriñ li muy puukare woo moom la sëñ Saliou Diouf wax sëñ Modou Diouf salaaw ab sëriñ bi li mu war a puukare woo mooy sama taalibe biy jekk na waaye sëriñ biy jekk te dongo yi moom di doxi tànk neen di maajaal di xëy ne loolu gàccem sëriñ la man nag ñi ma àndal seen bët laa leen bëgg sëriñ Saliou Mbacké nee na li nga dégg si nit ki bu leen li gënalee li nga gis si moom daa fekk loolu leen neex la gouverneur xoolal gars yi ma seq amul xëy amul xet jees neex lañu sol mettre 11000 ak 12000 nag kuy majaal mënu koo jël ab sec bu qualifié wul mënu ko kon ñii dañuy liggéey ñii dañuy jàngi c'est des cadres c'est des directeurs de service am naa fi samay daaj ci biir je ne vais pas citer leur nom ñooñu ñii laay àndal ànduma ñoom ba ñu amee déedéet gone yi damay ànd ak ñoom docteur Baye Samba je l'ai connu boobu muy def bac ba fi mu ne nii il est directeur de service ñoom ñëpp lañu mel jëwriñ Mamadou Diouf bi ma sëñ Saliou Diouf di booleeg moom benn engin la yor ñuy ànd biir Dakar di joxe carte invitation il roule en 4x4 àndum nag ku ak kenn ku lonk marche arrière ànduma nag mooy sëñ Saliou Diouf lu ànd ak waa ji lonk marche arrière li mooy wax ji ñun ci lii rek la ñu nekk amul leneen te boo fi nekkee gouvernance Fatick ba 2040 doo gis ci njabootu sëñ Saliou Diouf lu dul liggéey yi sant sëñ Saliou kenn ku la ñu gëmut nag ci kaw suuf ku dul sëñ Saliou la moom lañ gëm fa lañ lem notre plus grand défaut mooy notre croyance unique et inconditionnelle en sëñ Saliou lii daal muy suñu sikk gars yi damay faral def mes amis Pastef Ali Thior mu ngi nii Pastef Fatick Pastef Thiaré Ndial gi Pastef de Kër Massar avec Marie Angélique Selbe Diouf ñoom ñëpp may leen yéen seen turu Pastef bi mooy jikkoy sëñ Saliou Diouf ak waa këram mooy jub góorgóorlu liggéey jubbanti ku nekk ak yow nga teg ko ci kaw yoon yéen loolu la ngeen indi tur ñu yor jikko ji ñun moo tax ba ma taseeg Ali Thior bu Fatick benn waxtu laa ko xam mu mil ma ci benn waxtu ma woo ko benn waxtu ma wuyu si ma boobu joxuma ko dara ci lii rek lañ nekk Baye Fall Ndaw a ngi nii ñun ci loolu rek lañ nekk sëñ Cheikh ba ma ne damal Kër Massar sëñ Saliou fekk la fa ba ma ñëwee gars yi ma njëkk a fekk si ma ne dama leen di gis ngeen maam ñu noonu waaw ma ne ba ngeen ma fii ak 100 ans dama soppeeku ndax liy soppi nit ci jamono sëñ Saliou dañu ko defal ba noppi li gars yi di dawee que rëng-rëng ak nëbbatu ak vite tente sëñ Saliou dañ ko defal te bougé wuñu waxaat naa sama xaritu Pastef fi ne dégg naa ngeen di wax baatu toog muy dox may leen ñun tooguñ muy dox de sëñ Khadim Diouf mais bëgg a def examen am feebar mu faj la gis loo xamut mu faj la élèves yi daañu ci école ba mu réglé ko alors man toog muy dox ah toog muy dox baax na ah bu dul woon toog muy dox mooy réew mi àdduna tukki bi gëla de kon lii la ñu nekkee ñu ngi leen sant bu baax nag fii lañ nekk di sant bu baax sama invité d'honneur soxna Dees Mbay bu hôpital Dalal Jàmm dama ko gis rek gis ci moom diine tasewuñu Sorano tasewuñu fu ñu ci làmb ña nga tase ci magal Sëñ Fallou ma gis ko muy jullee ko wir te lu raar bi soxna yi événement bu amee daanaka lu mu bëri ci ñoom ak góor yàlla yu saggan yi sax dañuy yendu ci événement religieux bi ba ngoon duñ julli ma gis muy jullee ko wir ma ne ko soxna si yow boof yaay doon sama invité d'honneur ndax ñun ci diine rek la ñuy dox te yow ci diine nga nekk
loolu moo ñu boole ñu ngi lay sant bu baax waaye di gërëm ak sant tam ki sëñ Xaadim waxoon ñu dëkkale ko mi soxna Mariam Diouf moom dali fort ànd ak Serigne Saliou ay at yu bëree bëri ñu gën a doon tout tànk ba jamono bii ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ñaan ngërëm gi doon tàmbaleem ci liggéeyu sëñ Touba bi ndax ab murit moom du retraité ab murit day wàcc liggéey mooy xëy rek gaa yi taxal na yóbbu la Touba nga door a bàyyi waaye bu dul loolu moom karaw bu weex ak ñàkk a mën a dox du tax murit bàyyi liggéey soxna Njaaña Seck ak décoration ba États-Unis ñun ñëpp xamandoo ne lu ëpp ci tukkikat yi ànd nga ak ñoom ay pas dox nañ jëm fàtte nañ la ba mu des moom ànd naa ak sëñ Sall Diouf ba sëñ Sall Diouf jóge fi mu ànd ak njabootu sëñ Sall Diouf bi te mu nga États-Unis ak njabootam ci consul ba ak borom këram dagg billet bàyyi loolu ñëw jël si tableau bi kon lañ ko defal defuñ ko pour dañ ko tànn ma ngi foofu waaye dañ ko def ngir jikkoom kon ñu ngi leen di sant bu baax ñu ñuy décoré sant nañu leen sama invité d'honneur sant naa la suñu parrain bi ñu leen sant bu baax ñu leen di gërëm bu baax a baax tam mbir mi daal rafet na dox na te yéen rek a buñ ci noppee nag ñu dem ci kilifa aada yi ak kilifa adduna yi mooy lañ ñu boole woon te seen Xaadim boole maa ngi yéen damaa jël sama téléphone di rendre compte gouverneur mu ne ma dafa nekk congé ñu waxtaan téléphone démb bu ci ajuma man ko ajuma laa lay woo parce que ajuma mooy li sis ci cant gi service bu ma ci gis naa la ko wax boo ci gisut naa la ko wax waaye bi ma génn sant mooy taxawaayu Senelec ci hors de l'estage bi ndax ñun ay cantaakoon lañ te sëñ Saliou Mbacké rek lañ bëgg ku jàpp ne suñu bopp yi wala am nañ benn yitte yi àdduna ci ngente dëj bu ñu gën a ñor lii xamul li xew xamuñu itam nag bu nit faatoo fii nga bañ a ñëw merewuñ la waaye invité la nga bañ a ñëw moom dama jàpp ne moom doonoo si ñun dara moom kon bu ñu amee bés bu toll nii ñu xëy suba ba léegi amu fi coupure courant ak li ñu waxoon te ñun ay jànkat la man maa ngi ak Pape Abdoulaye Xuma soxnaam ak ñeneen ñu mel ni ñoom c'est des chefs d'agence de la Sénélec ak ay ingénieurs yu fa nekk bëri naa fa ay gars jox nañ ma xibaar yi bu yàgg ne courant yi day coupé ñu wax ko ngeen taxaw ci bëkk yi kon sant nañ leen waaw jot na ko dama demoon lu yee ji groupe ndax sa cal ki dañoo ñor ne gone yi wutaat leen te def ci gaz wala te taal bu dara bu dara fay taaluma ko nii nag laa koy defee ku ko def des nañ ko wax waaye defoo dara bëgg kenn ku la wax dara moom amul fii moom suñu penc gi ndax ku tàgg ku la deful dara nga xas koo defalu tous yow commandant brigade gendarmerie vendredi lay ñëw jóge ci sëñ Xaadim ànd ak sëñ Xaadim ba ci man commandant Dior ak directeur compagnie macha allah ñu leen sant bu baax service d'hygiène jiitu nañ fi pulvériser bëri bu yàgg eaux et forêts jàpp leen sëñ Xaadim ndax moom matam moom day jógee ci département Fatick ba ci région bi ndax département Gossas tay jóge lépp jàppandi bi gis nañ ko kon ñu leen sant bu baax gis nañ tam seen teewaay ndax bu demewoon nii gouverneur te néewuñ la yaay adjoint gouverneur nga ñëw fi da ngeen ko dégg de waaw waaye fii ay yankatu tubaab fi nekk sëñ Saliou Mbacké moo ne ndaw ñi laay def ay murid saadix waaye rawatina jànkatu tubaab yi kon gars yi fi ne yëpp ay murid saadix lañ ndax tubaab la ñuy jàng ba noppi door a dem ci sëriñ bi kon xam nañ li fi xew bu fekkoon ne rek dañoo doxe woon bàyyi fa adjoint gouverneur indi ñu préfet donte man j'ai des talibé préfet keroog bi may woo madame le gouverneur sama biir talibé préfet sous-préfet des Almadies fa laa rek di ko woo kon xam naa li ci nekk nit boo taxool nga xam ci xam-xamam dara man maa xam ne ci ñooñu te jàngiwuma ko fee ci daara ja ne administrateur civil moom daa am jamono yu muy am congé bu dul koo xamante ne daa nekk soxna su wérut uniquement waaye daal alhamdulilah rabbil alamin gis naa ne fonk ngeen kër sëñ Saliou Diouf kay sa kilifa te yéen ñëpp ngeen bokk liggéey ba ndax kilifa moom hiérarchie rek la
waaye ki nga xam ne la muy bind moom nga mën a bind la muy signé moom nga mën a signé fa mu représenté moom nga mën a leen yéen ñëpp a yem waaye nag bu wàccoon ci suuf ah monsieur le gouverneur kon dañ leen mere de waaye alhamdulilahi rabbil alamin li ñu bëgg def ngeen ko mooy dañoo bëggul ku ñu cof ndax da ngeen ne seen bureau ya am lu ngeen di yëngal ñu ne ci mbir di fexe xale yi jub man nee naa Marie Angélique Diouf député Kër Massar dama waroon am fay salaire ndax man gone yi laay formé ñu war a jàng dañuy jàng ñu war a dem armée ñu war a defi leneen ñu deful dara ma fexe ba ñu jub ñu dem jaay ne leen bu ma kenn woon ak intervention police dañ sàcc lu dem ci loolu moom bu ma ci kenn woo kenn sañu maa woo ci dama jëli fi jàmbur déedéet liñ may woowee daal mooy li nga xamante ne c'est venu accidentellement xam ne ab jaam moom du kamal mën naa càkki waaye waa kër sëñ Sadio ak njaboot bi duñu dox ci loolu déedéet kon foofu la ñu nekk di soñu gone yi pour ñu jàngi di soñu gone yi pour ñu respecter seen jàngalekat yi au passage maa ngi nuyu ak a sant proviseur bu lycée Boof Moustapha Sène ci taxawaay bi ak jàppale gi ma ne dama ne ko yow yaay boroom xam-xam boo ñëwee ci di xool kër gu mel ni kër sëñ Sall Diouf ab Samba Soura Baal yi jógee fay ne la bàyyi leen yow moom xaw ma dara waaye sa njàng moom dalaa rot te yàlla defar ba mu jàgg la ma waaj a waxoon quand j'étais au chantier Jean Lefebvre à Ndiaganiao vers les années 94 may si salaamaaleykum ci dëkk maaleykum salaam anecdote la ma la koy nettali may wër location te bëgg nitu chantier day bëgg kër goo xam ne day am ban ci buntu bi boo wàccee nga mën a féexlu ataaya may dugg ci biir kër gi ba di waay daw si fee ne ma sëñ bi nga baal ma ne ko lu xew nga baal ma rek ma ne ko waaye bismillah bul dugg ci kër googu ni dañ leen di tooñ ma ne ko yow mi yaay dem ju mag foo jógee yow mu ne ma kër gi ma ne ko kër gi ci sakkat yi ab dëm ci sakkat lay fanaan bàyyi leen soxorte bàyyi bot borom kër gu rafet gii defar ko ba mu normal nii ma bu fas yéenee fay néeg ak bu am salle de bain di xëy di liggéey chantier di toog ci baa bi nga ne ab dëma maa ngi la seen ca biir sakkat ci fa dëxee yaay dem yow kon yéen administrateur civil yi dama leen di yokkal loolu yéen yokkal nag bu la neexee jël bu la neexee boo jógee nga bàyyi ko mu rot ci marché bi waaye nit daal nite boo demee ci dëkk boo xam ne xool archive ya gisoo convocation gendarmerie gisoo convocation tribunal Fatick gisoo convocation leneen gisoo xëccoo tool gisoo xëccoo ay jur ak i béy nga dégg leen ci diine da ngaa war a jël sa tànk wëri ñi xam ne ñii ñu ngi ci diine te kii le plus pour le moyen nga récupéré ko waaye ne dañ sa biir bureau toog sëñ di bu bëri sa ngam nga woyofal sëñ di bu bëri sa nga woyofal te li fi nekk buñ ko defarutoon joor lu am jàmm commandant joor moom du nelaw gone yi fi nekk fii biir boofu nii ñu def ci ñoom Serigne Touba Serigne Saliou bañ doyloo la ñu am bu loolu amutoon chaque jour mu boobu yóbbu tribunal bu Fatick ah kooku kay jar naa xool jar naa xam kon ñu ngi leen sant bu baax ñi si des yeneen service yëpp indi nañ seen appui ak seen soutien ba lépp dox na waaye li ma ci gën a neex mooy ni ngeen ko boucler bu service yi defoon ba pare ñu seeg bëri kii fee yebal ma ko waaye service yi ñëw nañ matali ko borom tool bi daal di ñëw muy gouverneur wër tool bi daal di ñëw toog jàkkaarloo ak gars yi ne si tool bi nag ñuy béy ñu ne la gars yi béy nañ tool bi set na sant nañ bu baax ñaan mu ñor ak jàmm te ñu muurloo ko jàmm ci barke Serigne Saliou sant nañ leen bu baax gërëm nañ leen njabootu Serigne Saliou Diouf sant nañ leen bu baax góor ak jigéen gis nañ taxawaay bi Baye Malick Faye ñu leen sant bu baax di la gërëm di leen sant bu baax sëñ Guèye Baye sëñ Abdoulaye Guèye ñu ngi leen sant bu baax dégg waaw ñu ngi sant bu baax docteur bi ñëw Boof ah waaw ma ngoog def na consultation gratuite waaw loolu mooy yëpp waa dëkk bi boo dee ab gan
ñëw ci dëkk bu toll nii waa lycée ba jànguñu gars yi dawal seen oto di ñëw jóge ci fu ne nga def sa apporter sa kii ñu xam ne kii moom li ko indi si dëkku Sëñ Saliou Dia mérité na ko moom ndax une ville spéciale wala un village spécial daa war a am des administrateurs wala des fonctionnaires spéciaux. Commissaire Diogoye bee fa mu ne il est commissaire spécial puisque la ville de Touba est spéciale. lii dama koy dénk les administrateurs civils ak fonctionnaires de l'État yi liggéey dans la brousse ñii ñu ngi dans la brousse ils ne sont pas des broussards ab broussard bu yilif des directeurs généraux yilif des professeurs d'université du broussard. lii daal lañ leen yëgal di leen sant di leen gërëm di dalal nag suñu conférencier sëñ Ganam Mesere Mokhtar bëgg nag di ko ñaan ñëpp buñ delloo ci biir kër gi dañuy xewlu ba noppi gouverneur nag yeewu nañ ko ak mbooleem ko mu àndal ñi si des di des invités muy Serigne Gueye Dieng représentant khalife général suñu ganu boppa day toog xaar le parrain Aline docteur Abdoulaye Gueye da ngeen di xaar sama invité d'honneur da ngeen di xaar ñi ñu décoré yéen da ngeen di xaar Ali Thior secrétaire général F wala Pastef rek Pastef fa gën a wóor da ngeen di xaar fii daal bâche bi moom kenn lañ fiy libéré ak gàngooram mooy le gouverneur de la région ak ñu topp ci moom yéen moom yiw nañ leen ci xol bu set guy di ñaan ci barke Serigne Saliou Diouf bu ñuy teew fii déwén fekk na mu nawet bi nawet bu baax boo xam ne nag amuti mbënd ndox mu Serigne Saliou mu ne ndox jarta laaj da ngay ñaan nawet bu baax yàlla day taw ba nawet bi ba taw lu dul jeex te nii duñ góob dara waaye nawet bu barkeel moom mat a ñaan yal nañ ko yàlla defal ci barke Serigne Saliou Diouf boobu ñu tase waat fii ak jàmm di ñaanal nag suñu jànkat bi sëñ Mbacké Touré barikàlla nga xamante ne ku ko xam boofu xam ko fii ku fi mës a dugg xam nga ko yàlla mi nga xamante ne mooy ñëw ak ki dogalam nag jël ko ci magal Kazu Rajab ñu koy ñaanal mu tabb ci barke Seydina Mohamed fekk fa Xaadimal Moustapha Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Diouf boofu ñu ngi ko ñaanal sëñ Mbacké ku baax la ñu fi ne ñu bëri ñoo tax moo tax ma xam leen waaw bu baax la kon gudd na waaye mbir mee demee noonu lu baax la waaye maa ngi defal mention spéciale la population de Kër Massar daayira fii ne taalibe yi bu sëñ Saliou wootee ñu ànd ak man ñuy fanaani Xelkom fanaani Porokhane waaye di sant bu baax waa Pastef Kër Massar ak Pastef fii man xam naa ne jikkoy Pastef bay tax waa Pastef yi bëgg ma xam nañu dam na bëgguma ci sëriñ si toog muy dox xam naa loolu itam waaw waaye ñu ngi leen di sant bu baax waa Pastef di ñaanal seen kilifa gi le premier ministre Ousmane Sonko le président Bassirou Diomaye Faye ndax sëñ Saliou Diouf moo ñu waxoon ne ku ne ci ab gaal doo ñaan sa ëmb mucc da ngay ñaan gaal gi teer ak jàmm bu gaal gi teeree yow nga teer sa ëmb teer te Bassirou Diomaye moo yor gaalum Sénégal yàlla na mucc yàlla na gaal gi teer ak jàmm te pétrole bi ñu muurloo ko te mu ànd ak mu ban a ànd ak fitnay pétrole li fi ne yeneen minerais yi ñu muurloo ko te mu bañ a ànd ak fitna yooyu ñu ngi sant bu baax Modou Galas Mbaye ñu ngi sant bu baax di la gërëm bu baax a baax sëñ Ganaar si la mu sëñ Madiba si la sant nañu bu baax suñu xol daal set na presse bi ak seen mobilisation maa ngi sant bu baax dama am nag benn chargé de communication bi bu bees moo tax xam naa ñu gën a yokku muy soxna moom Fati Kara waaw moom moo yor communication bi xam naa moo tax gars yi gën a bëri waaye gis nañ taxawaay bu baax gis nañ coono bi ñu ne di ñaanal ci barkeb sëriñ bi yokku ba ngeen yëg ko barke Sëriñ Saliou Mbacké suñu xol set na bu baax daa mel ni daal sëñ Xaadim noonu la mbir mi demee liñ ñi ma waroon a lim yëpp gars yi lim lañ leen di sant bu baax sëñ Xaadim Mbacké moom sëñ Cheikh Saliou Mbacké suñu borom bàyyi ko fi ci barke maam Serigne Saliou Mbacké suñu xol set na sag ba Serigne Saliou Mbacké sagal Serigne Saliou Diouf ak njabootam Serigne Cheikh ak njabootam sagal nañu ko
ñu leen sant bu baax suñu xol sedd na bu baax soxna Mariama Njëbel ak ñi nga ànd sant nañ bu baax a baax waaye sant bu baax a baax da docteur Cheikh Kanté bu baax ak délégation bi mu fi yebal yéen fi ba ngoon ñu leen sant bu baax di ñaan tam waa ñoom Ali Thior le docteur Cheikh Kanté projet bi mu am pour le département de Fatick estimé à presque de 300 milliards de francs ngeen fexe mu dox rek ab dëkk moom boo fa nekkee politicien nag mooy waa ji am lu mu indi ci dëkk bi man teg ca tànk ngeen bañ mu feeñ ay lor nga ñu amul dara de comme yéen ñi politique moom yor ngeen ma noppi na ngeen bàyyi lii mu dugg département Fatick mën cee am kii yoon yi son nañu courant bi ñu amul am forage yi ñu amul am lii mooy Pastef te mooy jub te mooy jubal te mooy jubanti na ngeen fexe lii jàll lii daal la ñu xaar ci yéen bu leen fekk mukk bëri waa joo xam ne daa mën a defar dëkk ba di indi dara ngeen koy galgal loolu moom boo ne bëgg nga waa dëkk ba bëggoo leen da nga leen bëgg a toroxal li ngeen jaay réew mi nag du loolu ñu mel ni man ku ñu àndal doo caaxaan kat waaye nag ku yàlla bind nag mënumaa tee wax moom li ma bëgg a wax moom li ma yëkk moom te gis ne lii moom baaxul ci dëkk bi donc wax noonu laa demee ñëpp nag fii dëkku sëñ Saliou Diouf bi muy lycée ba muy dispensaire bi muy forage muy leneen képp kuñ fi indi un fonctionnaire de l'État nga bëgg fay def lu neexul sëñ Saliou Diouf ñu ngi sa kaw ñun duñu bàyyi suñu dëkk kenn yàqal ñu ko boo noppee ñibbi sa dëkk école bu ñu créé en 1959 les premiers fonctionnaires les premiers élèves liggéey nañ ba retraité ñu jël benn xale bee mu ñëw fii xamul ñu dispensaire taxawee xamul ñu école taxawee xamul ñu lycée taxawee nga yàqal ñu ko loolu moom duñ ko seetaan ça c'est faillir à notre mission Serigne Saliou Diouf c'était le legs du village le conservateur de la tradition et de la religion jóge fi bàyyi ko sëñ Xaadim du ñu doxloo kon duñu bàyyi kenn ku ñëw di yàq dëkk bi loolu moom duñ ko nangu waaye duñ fekk mukk nit di ko dul maanaam ci lu dul yoon loolu nopp lu ko dégg ndax sëñ Saliou yaruñu ci tooñ yaruñu ci jubbadi yaruñu ci dëng te itam laa ëpp ci jamono kuy xarab nit ngir mu defal la dara ñun xarabuñ kenn mënu defal la dara boo bëggee faj am nga docteur Abdoulaye Guèye am nga boromi clinique am nga docteur Abdoulaye Diouf am nga kii kooku wërul docteur boo bëggee jàngalekat bu dee personnellement ak njabootu sëñ Xaadim amoon naa des professeurs un peu partout dans le Sénégal nga yóbbu fàtte doo fay waaye dëkk bi la ñuy protéger li sëñ Saliou Diouf doon bañ lañ koy bañal ba bañ koy fekki ñu si des la nouvelle génération jël relève bi waaye duñu mës a bàyyi Serigne Mountakha daal da muy préserver la ville sainte Touba di préserver mouridisme muy patrimoine bu ñu ko bàyyi noonu la ñu préserver boofu mbaaleem bu sëñ Saliou Diouf bii na ko ñëpp xam na ci loolu la ñu nekk waaye nag duñ tooñ kenn jamais au plus grand jamais ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di bëgg ci seen taxawaay seen teewaay sant nañu baax a baax la délégation de Marie Angélique sant nañu baax ne leen Marie Angélique ñu ngi leen sant ak kilifa Pastef yi Pastef boofu Papalaay Pastef Thiaré Ndial gi Pastef Fatick ñu leen sant bu baax ñu leen di gërëm bu baax a baax bu ma kenn jàppee ab politicien nag déedéet man sama politique mooy sëñ Saliou waaye fii daal ki fi teew koo mën a doon yaa ma gënal ko fi teewul waaw lii rek la te honorable député Badara Diouf mii xam na ci dara xam na ne man lu dul sëñ Saliou ñoruma waaye ki la ci dëgg daf ma neex rawate nag ki nga xam da ngaa sóobu ci seenu sëñ Saliou bi lu mu xam wax la lu mu mun jàppale la ko kooku mooy sa waay lii rek waaye du leneen nag amuñ benn problème personnel avec qui que soit dans cette région ou dans ce pays déedéet ñu ngi leen sant bu baax di ñaan ci barkeb sëriñ bi ñu jox sëriñ Xaadim mu ñaanal mbooloo mi ñu Manatuma jiki, jete kumay jo
Cheikh Salim Mbacké Cheikh Salim Mbacké ci àdduna yaa gën a di Cheikh Salim Mbacké Cheikh Salim Mbacké ku musa na gis mu gis sab xol yu ko mën a tee gis du dem soxla maa xam nga lay jooy am yërmandeem nga lay jooy am tab nga lay jooy way sama yaay booy Cheikh Salim Mbacké dem na way naa buri nga fi bàyyi booy Cheikh Salim Mbacké Cheikh Salim Mbacké way naa buri nga fi bàyyi booy wetal nga Touba wetal nga Njaareem wetal nga woy sunu waañu dem na ki ma bëgg a woy mooy borom xel kom jaaga doom day nuroog baayam mbaamu nuroog maamam saay ki ma bëgg a woy mooy borom xel kom jaaga doom day nuroog maamam mbaamu nuroog baayam saay. nee na monsieur le gouverneur mii nga xam ne tey ren jii mooy yoonam bu njëkk fii ndax gan la fi ne mu ngi koy sant nee di sant nag ñu topp ci kawam ñëpp muy préfet ak sous préfet ak ñi nga xamante ne ñooy koy topp ci kawam ñëpp nee di sant préfet nee di la ñaanal ci barke Serigne Saliou nee na yal na ngeen yokku ba yëkku nee na di ñaanal nag sama waaju baax ji nga xamante ne mooy monsieur le sous-préfet doon ku yaru doon ku teey am taalibe nangu lool waaye tabe lool nee na yal na yàlla yokk ay mbiram nee ci barke Serigne Saliou nee di ñaanal nag sama waa ji muy monsieur le maire Badara Ndiaye mi nga xam ne foru bukki la de bu ñemee fanaan bitti bu ragalee fanaan bitti waaye day sëriñ bi nee na mu ngi ko ñaalu wér nee na lépp lu nam te bëgg ko na ko fas nga xam ne lépp suñu borom dana ko def nee ci barkeb sëriñ Saliou nee nag moom du sax taaliba ci kër gi doom la ci kër gi nee ci barkeb sëriñ Saliou yàlla suñu borom gën ko yokk bu baax moom monsieur le maire nee ci barkeb sëriñ Saliou nee di sant nag nee na Waly Faye doon doomu dëkk bi doon daal ak soxnaam commissaire Faye nee na de gis na jàpp gi ñu jàpp ci bés bi nee yal na yàlla gën leen a yokk nee ci barkeb Serigne Saliou nee sant nañ ñëpp nee commissaire Jegaan ma la toog ñu ngi koy sant nee di ko ñaanal nag suñu borom yokk bu baax a baax nee am na nu muy jàppe doomu aadama nee am nañ digal Poroxaan nee na jóge fi ci benn waxtu ci guddi nee na minuit lañ fi jóge wala dem Poroxaan jaar Gosaas jaar Kaolack dem Ndofane wuti Poroxaan nee ma guddi lool nee na mu am ndimbal lu mu ci def nee fu ñu téye mu woo ko téléphone mu ne ko jox ma ki la jàpp nee na ma pass ko mu waxtaan ak moom ne bàyyi ñu ngi liggéeyal Serigne Touba ba 3 heures du matin ba ñu yeggee Porokhane nee na mbaax rek moo waral loolu kon Jegaan ñu ngi la ñaan ci barkeb Serigne Saliou nga yokk ba yokk ko ci barkeb Serigne Saliou. nee na day coow li de Serigne Cheikh moom Serigne Saliou moo leen jox ndigal nee na ki lay dimbale ba nga yegg ci ndigal la. nee ma man koo liggéey nee kooku jar naa sant nee kon commissaire ñu ngi lay sant bu baax di la ñaan ci barkeb Serigne Saliou nga yokk ba yëg ko nee Serigne Modou nee na yéen waa Pastef bu caare njël gi muy Pape jiite ko Pape laay jiite ko ak Amadou Ndiaye mu dëkk Njila Sène nee ñoom ñëpp fay nañ ci bés bi def ci seen ñàkk tamit yal na yàlla fay leen ci barkeb Serigne Saliou nee ñu sant ñëpp nee na soxna Fatou Kiné Diouf bu conseil départemental bu Fatick ànd ak docteur Cheikh Kanté nee sëñ Modou xuus na ci léegi nee na foofu lay yem ndax ñëpp dégg nañu sëñ Modou wax
ne kon sant nañ bu baax ne sëñ Modou mu ngi lay ñaan bu baax nee na it di ñaanal njabootam sëriñ Saliou ne mi nga xam ne mooy jëwrinam ak ñoom soxna Mariama ak ñoom soxna Maymuna ak soxna Maam Fatou ak soxna Adama ak sëriñ Saliou mu ndaw mu ngi leen di ñaanal lu bëri yéen ñëpp njabootu sëriñ Saliou bi ngeen yal na yàlla gën leen a yokk ci barke sëriñ Saliou barke sëriñ Saliou nee na sant na it te di ci toftal kii nga xamante ni mooy sëriñ Modou Gueye Dieng nga xamante ne sëriñ Touba ko doyloo teg ko fii ci liggéey bi ci bopp Fatick xëy na buñ nee sëriñ Modou Gueye Dieng nag ñu bari duñ ko ràññee waaye buñ nee Dieng Bois ñëpp xam ko ndax tur woowu lañ ko xamee waaye liggéey bi nga xamante ne liggéeyal na ko sëriñ Touba fii ci département Fatick ci région Fatick képp koo xamante ni yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illa nga xam lan la sëriñ Modou Gueye Dieng liggéey ci yoonu sëriñ Touba bi nee na kooku jar naa sant bu baax yal na yàlla yokk la sëriñ Touba fay la ba liggéey sëriñ Touba nga dajeeg ngërëmal sëriñ Touba bi nee na mboolem daayira nag boo xam ne jàpp nga ci liggéey bi mu ngi lay sant nee di sant bu baax nee sëriñ Ali Sène mi nga xamante ne moom tamit jëwriñu Baye Fall yi la sëriñ baa ngi lay sant bu baax ndax nee na matt yi ñu togg ci màggal gi nee da ko jox ko ndigal nee taalibe yi def lépp ak seeni saret ak seen jumtukaay yëpp indi ko ci kër gi nee na mu leen di ñaan bu baax ci barkeb sëriñ Saliou ngeen yokk ba yokku nee daayira yi dañoo bari waaye bu nee daayira yëpp rek bàyyiwul kenn nee mu ngi sant ñëpp te leen di ñaanal nee di sant nag kenn ci ñun ndax média bi li muy yaatu yaatu ba bés bi desee ay fan weer ba tey rajo Ndiob dañuy jóg déplacé wu ñëw jaxaaw mbaa ñëw fii ci kër gi di def liggéey boo xamante ni rek ngir bés bi antu sëñ bi nee na mu leen di sant lu bari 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 nee na Omar Ba mii nga xamante ni mooy président des maires bu Sénégal ak Afrique de l'Ouest yëpp muy AMS mi nga xamante ne moom moo jiite rajo ba te jiite commune bi sëriñ baa ngi koy ñaanal lu bari ba ñaan yàlla yal na ko yàlla defal tawfeex nee na directeur rajo bi mu ngi lay ñaanal lu bari muy Jéen Fay ak Waly mi nga xamante ni sonnul tàyyiwul tokkiwul fépp sëriñ bi soxla fii ba Kalkom lu sëriñ bi liggéey mu ko def en direct ci rajo bi ñëpp di dégg ak sëñ Latir Jonn sëriñ bi nee na yow yaa toog noonu ci technique bi sëriñ bi nee na mu ngi lay sant bu baax di la gërëm nee na nag di ñaar waa Ndiob yëpp ak mbooleem organe de presse boo xamante ni Sine TV RTS ak mbooleem chaîne boo dee teew nga fi sëriñ baa ngi nee na mu ngi lay ñaan yàlla nga yokk ba yëg ko nee na nag kenn ci dongo yi di liggéey bu mucc ayib doon photographe muy sëñ Mbaye Guèye mii nee na moom ak waa Ndiob gépp mu ngi leen di sant leen gërëm te di ko ñaan yàlla yokk ba yëg ko nee na mu ngi sant bu baax ne ku am nag yéene def sa alal ci bés bi mbaa nga def ko mbaa nga ñàkk ci nee na mu ngi lay ñaanal yàlla fay la ba nga yëg ko nee na mu ngi sant bu baax a baax kon kenn ku ne fa nga nekk nga tàllal sa loxo nga ñaan ta wax amiin dolliwaat ka nee na ñii muy àndal ci liggéey bi fii boofu muy chef de village bu commune Thiaré Dialgui te Mamadou Diop jiite ko ak Jaktoor nga teg bi la wax fii léegi amiin Diouf amiin amiin